julli ah wir zikr parce que xam nga amna ben beauté intérieur bo xamantene su fa nekul amana ken du wax affaire beauté extérieur té ñun tamit xamuñu luddul wala bok bëgguñu xam lenn luddul zikr la def nan dal té la juk dal ba ken jugagul ah nafila bañ ko soxla ah zikr ah jang li ngay jang donc lool dal soko defé di nga am ben quiétude ah ben quiétude intérieur bo xamantene da fay tax lo song rek da fay feñ ci yow ah donc ñun dal lool lañu xam ñun ci lool lañu yaré dal ziar kilifa diiné yi nga xamné ñom ñoo nekk ci réew mi di sakku ci ñom ñaan nak bu baax waye delu di leen ñaanal ñom kilifa diiné yi fuñu mëna né yalla yalla ñor di seen fan wëral seen ciir ci barké sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ziar kilifa aade yi ñaan bur bi nga xamné lu fi soti rek ci ciobarem la mom ya rabbi yalla nañu motali lepp ci barké sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam te lepp lu ñu ci defal rek yalla nañu ko mourlo ci barké alcorane alkarim ah né meku malati ba tax ñu dugg ci hôpitaux yi dugg ci dispensaire yi doxantu ci case de santé poste de santé yi doxantu ci neek lu ndam ndax ñak ak ankay am na ba ci mbedd mi di nemeku bu baaxa baax malati waye sañ nañu nak ñaan bur bi nga xamné mom rek moy docteur bu mag bi mom ya rabbi yalla nañu safaral waye tamit safaral leen bëpp xétu jàng bu neub ak bu feñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam suñu jugge nak noy ban ci hôpitaux yi dinañ dugg ci prison yi bëpp yoy ñu baax fa ne nañ ci baye xel ñu baax lol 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 ña nga fa ñu safa no nga fa waye and ak lu ci mëna ne sañ nañu nak ñaan bur bi nga xamne mom rek moy tégué nak tuddu kenn yalla lañ ko téggil ci anam bu gëna gaaw bañu delu ci seen bir njabot te yalla bu kenn manké yalla bu kenn manké li ci barke alquran alkarim sa ñu togué tamit dinañ yëkëti baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun luñ ci nam moy jaalé képp ko xamné jamono ji ñu tok di waxtaan melni féké nañu melni tal nañu ñom ñu ngi ci tiss nekk ci naxar waye nangu dogal suñu bëgg mi ndax adina du kër.